julli yefende non la yalla dogal budul julli yefende kon fa tabarakallah li am solo ba am solo moy bala ñu nan burdoti 21h 22h lañu burdu amna lu ko jitu dis baraka jitu takku sa ay burdu la fa tabarakallah kep ko xamni ne nga yoonent bi nako magal magal bi jitu bi nga wara magal yoonent bi moy fa tabarakallah li yalla liko yalla jox muy julli nga nango julli mo ci jitu nat asaka kala bu la yalla may weur te mo ndol waye magal biñu wara gëna magal sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam moy julli julli bo xamne xewal luñuy wax ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammad rasulullah mom la ko ubbe ci li xam nga wala ñeek na sax wote ke hayya ala salat kay la ci xewal gi hayya ala al falah hayya ala salat kay la ci mbekte bi hayya ala salat kay la ci mbekte bi hayya ala al falah kay la ci xewal do lañuy wote buñ ko wote fa tabarakallah nga xamni garantie yalla ko santane ñu nek ñet bu ne burtu jakay fexel kep ku demul ci jakka di julli bu ñuy burtu waro fa def do la yalla dogal kon fa tabarakallah burda gam ben ndir lam moy don julli haqqan nit nak mo ta don julli haqqan na mo julli dund doomu adama wata waso bil haqq wata waso bi sabri bu ñu nekké fi sayyidina muhammad bakkar yalla mo meuna balé bakkar ñu balu yalla tup del suñu yalla tup du wess ben way dafa ñew ci yentibi sallallahu alayhi wasallam niko ya rasulallah dama def bakkar mu ko demal jeglu yalla mu ñewat ci mom niko ya rasulallah dama defat bakkar mu ko demal jeglu yalla mu ñewat ci mom niko ya rasulallah dama defat bakkar mu ko demal jeglu yalla bim ñewé ci mom mu mel dafa tayi don di sallallahu alayhi wasallam du tali way dafa bëgg jangal niko del dañ bul dañ di jeglu yalla fa yalla balla sa bakkar bu la yalla balé bakkar bo benen ngay defat way bu ko ko ci def kon fa tabarakallah bo toge ba ci yag nga dugg roku mana kan man bima yalla di bind la yalla bëgg ci man ma top ko ci naka julli wor wer koor nat asaka rafetal bayi sat bayi fen bayi jow bayi ndialo bayi nan sangar bayi tokh bayi jouer carte bayi lepp ngani man nak dañ na ci ba set wet dog tout ndax yalla sheikhul ken ko ndey sheikhul fa tabarakallah ken duko jégué ndax amul ku tak amul ku takul bu ko nawé nitu yalla bu ko nawé khutbu zaman wallu yu farata ci mo def bakkar ku dul yoronte da nga def bakkar deggo ñu ni fa tabarakallah yo ma fi yam yoronte ken ku ne do ñëwé ñëk juk ndax amna lo xamni yañu yaakar bo jugé te yalla top la kon ku mat waye nañuy fexé di bax baxlu dañuy fexé di fa tabarakallah di gor gorlu di daw di wutu yalla ba yalla ubbil ni buntam ñu nekk